asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay fay di la delloo ziar soxna kan soo ma laajee ci moom damay am kontaante ak mbégte soxna kan mooy yaayu ñëpp mooy yaayu seex te dañ naa xaay naay nag uuf ñëpp soxna kan boo diwul kenn kon boo ne maa kuy soxna kan rek ma damay sawar ndax nag laaj nga ku mot a laaj nga femme développement bu mag bi bu riche bi bu ñàkk kiñaan bi kon boo ma ko laajee tey ji man damay am kontaante ak mbégte kooku may Adja Soxna Kane ku lekkut bàyyi kenn boole dooleem ak alalam ak ñaqam jox ñëpp te xaarut kenn man boo ma laajee ci Soxna Kane mën naa lay wax fii ba une semaine te li ma xam ci Soxna Kane du jeex ndax dañ ne diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax waaye ay mbokkam ci boppam ñoo njëkk a xam baaxu Soxna Kane ndax lekkut bàyyi benn mbokkam kon nag ku lekkut bàyyi say mbokk ci ay mbokkam la ko tàmbale door dem ci jàmbur yi Soxna Kane koñ ba mu dëkk mooy yaayu ñëpp di yaayu jirim yi di yaayu doxandeem yi muy daam boo xamante ne daam de fer la bu xaarut kenn lenn moom day dundal doomu aadama yi waaye dundal nut njëriñu doomu aadama yi ndax li mam da koo bokk ak ñëpp kooku may Adja Soxna Kane waaye nag noonu la mën a mel ndax doomi buur la te doomi buur garmi lay doon tey bu fekkoon ne tey bàyyiwuñu jàpp njaam gañ doon jàpp njaam kon day jàpp jaam yeew jàpp jaam maye jàpp jaam teg tànkam ndax yaayam gelwaar bu set wecc la jën bii ki kalwaay Abdoulaye Jimbor borom saawa mbayaar waagaan ak sàllingeer biram jaaxee sant gi Jóob taw laa demba kooku mooy sama mag ju baax ji di Soxna Kane waaw di am kontaan ak mbégte bu baax a baax la ci wax ay jalooreem ci bëgg bu bëgg bésam bii nii fonk ko bëgg Madaar fonk Madaar ba fonk lépp lu Madaar di liggéey da koo fonk Soxna Kane mooy femme développement boo xamante ne formatrice la waaye lépp lu Madaar di liggéey Soxna Kane du ko liggéey ndax fonk Madaar ak bëgg Madaar gëm bëgg Madaar man boo ma laajee ci Soxna Kane mën naa fii ba suba te duma jeexal. asalaamaaleykum man la Asou Diouf dëkk Daara Salam man nekk Soxna Kane dëkk vice président bi maa ngi koy gërëm di ko sant soxna bu muy dal si fii man la fi fekk bu ma fi fekkee moo defar Daara Salam 6 ndax bu mu ñëwee Daara Salam 6 amul kenn lu mu mën a lijjanti fii kenn lijjantiwu ko mooy lijjanti mooy dem di ñëw baaxam moo tax lu fi am yëpp amu fi woon waaye bu mu ñëwee boobu la lépp am bu mu ñëwee fii boobu la lépp am dafa ñëw fekk ma fi ma dalal ko ñu nekk jàmm mu ñëw def ay programme am teg ko suñu loxo Daara Salam 6 amul woon dara waaye bu mu ñëwee yëpp la baax ñu di ay programme am ñuy dem di ñëw lu mu am boole ci ñëpp moo ko sensé waaw Soxna Kane buñ la dee wax lu mu am ci moom yëpp dañuy yenn ba jant soo di ko wax ndax Soxna Kane bu demee ba courant am ak ndox yàlla ak moom moo ko fi lijjanti indi ko ci Daara Salam 6 ñuy dem développement moo ko fi njëkk a def daawoon def politique dafa bàyyi politique def développement boobu lu ñu am moom lañ ci amee bu ñu demee ba am programme ci moom la bu ñu demee ba ñeme yàlla ak moom a tax mooy dem di indi ñu indi xaalis ñu programme yëpp Madaar bi yàlla ak moom a tax mu ñëw ci Daara Salam 6 xamuñu ko woon waaye moo dox di ko lijjanti ba mu ñëw foofu ñu koy gërëm di ko sant jigéen ñi ñëpp a ngi liggéey ndax moom jigéen ñëpp a ngi liggéey ndax Soxna Kane waaw moo tax Soxna Kane bu ñu dee wax ak moom fii ba suba du ñu doyal ndax parce que lu mu fi def dafa bari lu mu def Daara Salam 6 dafa bari waaw te ñu ngi koy sant di ko gërëm bu ñu demee ba am ay projet ay liggéey yàlla ak moom a tax. man la Fat Koli di doom ci Soxna Kane sama yaay ji tubaar fikal la boo may laaj ci moom dama ciy sawar ndax yaay ju mot yaay la man mooy sama yaay foofu ci àll baay ñaax macha allah moo tax namuma dara dugal ma ci Madaar nag ba ma dugalee ci Madaar ba tey dama cee gis sama bopp macha allah ma ciy sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal yàlla ndax li bëgg Fall wax Asou Diouf wax ko moom rek laay wax day ji seex la njaaxaanaa lay tëddee laf cat kenn xàmmeewul kum jur ak kum jurul àll ba ñaax loolu la fa nekkee ma koy ñaanal yàlla moo xam li mu bëgg ci Madaar yàlla na ko yàlla defal
benn xale bu góor taxawaaluwul benn xale bu jigéen taxawaaluwul à cause de moom macha allah ñu koy ñaanal yàlla li muy def ci njabootu jàmbur yi yàlla na ko suñu borom def ci njaboot tamit kontaan nañ ci moom bu baax a baax macha allah. man la soxna Ana Boy vice présidente Soxna Kane ak trésorier am dëkk Yëmbal Nord Daaru Salaam 6 bokk ci groupement takku liggéey. Adja Soxna de bu ma ciy wax moom mën naa fii ba suba sax du jeex waaye xanaa rek ma am lu ma lay ndax li duuf ci cin li lépp ci nag bi yëpp xajul ci cin li kon xanaa ma def ci tuuti détail rek. Adja Soxna jigéenu gaynde la maa ko tuddee la Lion de Daaru Salaam 6 gaynde Daaru Salaam 6 mu nekk femme formatrice nekk madame la maire nekk bàjjanu gox di nekk présidente groupement réseau takku liggéey international day def formation day def micro jardinage dina def savonnerie day def pâtisserie céréales locales jus fusée légumes loolu lépp Adja dina ko def yor kees boo xam ne dina débloquer ay millions di ko financer jigéen ñi loolu mi ngi ci rôle kee présidentam bu ñu ñëwee ci bàjjenu gox mi ngi ciy def social xale yi ñu arrêté moo ci mën xale yi amul kayitu juddu moo ci mën sëy yi am problème moo ci mën ñi feebar it moo ci mën ci rôle bàjjenu goxam bu ñu ñëwee ci formation bi tamit mi ngi formé jigéen yu bari tey ba am nañu métier. jaww dara fajar lay xëy guddi lay ñëw gàddu saagam nag dawul leen ngir njabootam wala këram macha allah jooyul dara warul leen waaye lu mu wër rek ngir jigéenu Daaru Salaam 6 ak jigéenu groupement am lu mu amit ñun la ko indil bëccëg yi pël Fuuta yi dañu daan rey ci marché bi du ñu lebal junni fukki junni ñu fay fukki junni ak juróom mais loolu lépp jëlee na ko dem nañ ni prêt boo xam ni chaque jour 1000 francs la ñuy fay 30 jours mu jeex tàkk bàjjen bi daal bu ma dee wax ci moom bu fi ba suba du ñu jeex ndax lim ñu emporté lépp daal ñun ñoo xam njariñ bi di ñaan tey édition bi yàlla bu mu nekk mujjantalu édition bi yàlla na koy teewe madaar bi tamit moo ko yor tegu ci dërëm di ko jox fànn ñu ciy liggéey di ci jaay ndax tey madaara nu tax a jóg suñ sañoon sax ci madaar rek la ñuy wax ndax programme bi tey programme bu madaar la sant nañ ko gërëm nañ ko sant mbooloo mi ñu àndal yëpp waa Malika ngi fi waa Yëmbal Nord a ngi fi waa Yëmbal Sud waa Asegna ñëpp waaw Bargny Kër Mbay Fall ñooñ groupement yi mboot yëpp topp si nañ ko amoo siis yëpp daal kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyuwaat Adja bu baax di ko def ay remerciement yu amul àpp daal. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd Soxna Diawo waaw Adja moom li ma mën a wax ci moom bari na ndax nit moom bu la fekkee ci lëndëm dugal la ci leer loolu moom liñ naan ram la loolu la def parce que daf ñoo fekkoon ñuy liggéey waaye xamuñ nu ñu war a liggéeyee mu ñëw jàpp ci suñu loxo wan ñi ñu ñuy liggéeyee di ñu yóbbu këram di ñu defal ay formation di ñu formé la ba pare nga liggéey ba pare mu jël taxi dugal la ci ak say bagage fay taxi ba mu yóbbu la ba sa kër loolu xam nga jafe na ci jigéen dugal ñu ci madaar ñuy liggéey ak madaar keroog bañ commencé liggéey ak madaar ba tey lañ soog a commencé gis suñ bopp di fajal suñ bopp soxla te kenn du ko yëg grâce moom moo tax ñi def loolu man nag maa ngi dëkk Malika ànd ak Khady Ndiaye mi ñi nekk suñ groupement les fidèles de Malika mais kayit yooyu sax amatul njariñ parce que ñun kayitu Soxna Kane moo ñu ñor moom la ñuy liggéeyee moom rek lañ àndal bu ne waaw ñu ne waaw bu ne déet ñu ne déet ndax fi mu ñuy jëlee fi mu ñu jëmee moo ko gën kontaan nañ ci moom bu baax a baax. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu yow tam bu baax di la delloo ziar maa ngi tudd Awa Ba dëkk Yëmbal Daaru Salaam 1. waaw bàjjen Soxna boo ma ci laajee dinaa sawar pour tontu ci ndax jigéen ju mën góor la macha allah jigéen joo xamante ni buñ ci amoon téeméer macha allah suñu Sénégal gi dina avancé trop ndax bàjjen Soxna mu ngi ci askan wi dugg ci biir askan wi bàjjen Soxna bàjjenu gox la man mi bàjjenu gox laa waaye li muy liggéey ci askan wi man xam naa ko gis naa ko ndax nag ay rapport la ñuy liggéeyuñu rek noonu pour dem ni falaa sa quartier dem ñun ay fiche la ñuy liggéeyee ay rapport la ñuy liggéey parce que dañuy teg déposer suñuy rapport mois bu jot kon li ñuy liggéey nëbbatuwul bàjjen Soxna nekk ci nag jàmbaar macha allah nekk ci développement bi tam
mu ngi ci formation yi mu ngi ci financement yi mu ngi ci lépp yëngu-yëngu jigéen boo xamante ni dina la mën a apporter loo avancement bàjjen soxna bàyyiwul kenn ku mu gis mu ngi bëgg nga yëngu mu ngi bëgg nga former sa groupement kaay ma former la kaay ma def la nii kaay ma def la naan lépp pour avancement askan wi kon bàjjen soxna jigéen ju am njariñ la ci askan wi buñ ci amoon fukk ba téeméer Sénégal moom dootuñu soxla dara waaw lépp loo xamante ni avancement jigéen la rek muñ ci taxaw dañ koy ñaanal nag yàlla suñu borom dëgëral ko yàlla suñu borom aar ko yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba sa kanam ndax nag ku am njariñ la macha allah ku responsable la ku yërëm tam doomu aadama la gis nga famille day jël alalam sax di ci def kaay leen ma former leen kaay leen ma def li day mel ni moom ci deretam daal la nekk di dimbali nit ci deretam la nekk kon dañ koy ñaanal yàlla defal ko tawféex yi baree bari lépp lu muy bëgg ci askan bi yàlla na ko yàlla defal ñuy kontaanaat bu baax a baax ci moom. maa ngi tudd Thialla Sarr dëkk Daaru Salaam yëmbal soxna miinante bi de yàggul waaye téléphone rek la ñuy déggante waaye nag lu baax laay dégg ci moom laa gis ci moom ba ma ko gisee li ñu doon wax ci moom lépp ci baax gis naa ko laa biir na nangu naa dimbale nit wax dëgg yàlla loolu rek la ñu doyee nit xolam moom bokkoo kenn wax dëgg yàlla lu baax lay def moom lay wax ndax nit ku baax mooy ñot dina kaa ñu dem ci lu baax wax dëgg yàlla bu ko neexoon yemale ko ci boppam waaye defu ko yàlla taxawaay bi yàgg yàlla bàyyi ko fi mu yàgg suñu kanam yàgg ñoo gunge yàgg ñoo teete wax dëgg yàlla jëlal ñuy oto fay alalam du ko boolee kenn wax dëgg yàlla loolu seede bu rafet la miinu ma ko bu baax nag waaye nag li ma gis ci moom doy na ma téléphone rek lañ daan déggante waaye nag ku laabir la ku baax la jërëjëf. waaw salaamaaleykum man maa ngi tudd Maymouna Diouf nekk présidente GIE des femmes leaders de la cité ASECNA de Yeumbeul. Adja Soxna Kane boo ma ci laajee dinaa sawar a wax lu bare ci moom ndax man mën naa ne seen kër laa yaroo fa laa yaroo doon alphabétisé nekk xale bu ndaw nag rakkam Seynabou Kane moo tax ñu xamante nekk naa seen kër ba ñu magale ma rakkam Ayda Dem bi may am jëkkër kon du tey démb la àdduna di dox ba ñu dajewaat nag ci développement yàlla jaarale ko ci ONG bu ñuy wax Alpha Dev nga xam ne fa laa nekk di fa liggéey ONG Alpha Dev mu jëloon ñu dugal ñu foofu yàlla dogal ñuy liggéey ak fédération jàng ngir sukkali di liggéey ba yàlla dogal suñu groupement tamit dugg di GIE des femmes leaders ñu ciy liggéey bu am solo daan Soxna Kane daal bu ñuy wax ci moom du jeex tey bu ñu mënee toog fii c'est grâce à elle moom moo tax ñu toog fii tey bi mu ñu dogalee Madaar ba tey daf ñuy puus rek pour ñu dem ba tey ji yàlla dogal na bokk nañ ci groupement yi gën a bëri lu ñuy jënd weer bu jot buñ jëndul million dinañ jënd lu ko jege muy GIE des femmes leaders te lépp nag moom moo ñu encouragé moom moo ñu jàppale lépp lu baax ci développement lu mu gis ci Yeumbeul rek boo nañu dugal ñu ci kon dañ koy ñaanal yàlla lépp lu mu mën ren rek bu déwénee yàlla na mën lu ko raw yàlla dëgëral ko ci développement bi mu def ndax développement mooy àddina maa ngi wàccee foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp. salaamaaleykum man la Nabou Sène waaw sama yaay ñu ngi koy sant di ko gërëm sama yaay ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax lépp moom la sama yaay samay wax si moom sax mën na am ma juum waaw bëgg na njabootam mën na soutenir njabootam lu mu gis lu baax dugal na si nit payen saay sax ñun dañ koy mere parce que bëgg na lu neex nit tellement que mooy loolu yaa ma gën a xam sama yaay daal mënu maa wax si moom ndax jàppale nañu sonn si njabootam moo tax lépp lu mu am rek mérito na ko waaw lépp lu mu am rek mérito na ko mën a sonn ci nit mën a sonn ci doomu aadama waaw ñun ñii ñëpp lépp lu ñu mel tey moom la voilà salaam maa ngi koy ñaanal daal yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ba mu fekkee suñu njëriñ ba ñun ñëpp ñu mën koo teral waaw sama yaay moom zéro ndax sama yaay daal du jéegu pourquoi nga toog ci sama lal bi pourquoi nga toog ci sama saal bi du jéegu pourquoi
waaw asalaamaaleykum waaw maa ngi di nuyu waa xel mu sell bu baax di rafetlu organisation bu am solo bi nga xam ne waa Madar ñoo ko def di ci primer ay jigéen di leen ci delloo njukkal. journée sargal bi nga xam ne ñu ngi koy sargal sunu ay maman sunu ay sœur nekk ay présidente GIE nekk ay jàmbaar nekk ay leader nekk ay femme leader nekk ay femme de développement nekk ay jigéen ñoo xam ne heure bu ñu leen joxee doole rek jox nañu doole réew mi ndax ku leen jàppale réew mi ndax seen lépp développement la ñu ànd tey nag ak maire Soxna Kane nekk kenn ci ñun nekk koo xamante ne dañoo bokk fédération bokk ay activités yu bari chaque fois mu am benn taxawaay bu am solo bu mu ci am nekk jàmbaar nekk benn leader nekk koo xam ne lu mu am da koy séddale da koy bokk ak nit ñi lu mu am séddale na ko ñi nekk ci ginnaaw moo tax mu jaral ñu tey ñu ne nañ ñëw yendu ak moom taxawal fi sunu association yi ñu bokk taxawal fi sunu fédération bi ñu bokk waaye taxawal fi sunu loolu di naan relation avec les APA mooy diggante chambre de métier yi ak organisation professionnelle artisanale yi taxawal leen fi moom moo am taxawaay bu am solo bu mu ci am ñi nga ànd nag ak sunu xarit Moussa Babou le professeur Moussa Babou moom la ñu àndal vraiment ñi ngi rafetlu di gërëmaat waa Madar bu baax waaye tamit di gërëm di kontaan ci maire Soxna Kane bi nga xam dafa ñu ñëw daf ñu ay invité spécial ñu ngi koy gërëmat bu baax di ko sant bu baax ñi ngi jaajëfal ñëpp merci beaucoup. asalaamaaleykum man la Moussa Babou président directeur Babou Global Service nekk consultant en développement artisanal ba pare nekk yor commission juridique ak scientifique bu fédération des artisans du département de Pikine et de Kër Massar tey dañu fi teew accompagner suñu benn membre muy maire Soxna Kane di koo xam ne ku jàmbaare la femme entrepreneur di koo xam ne vraiment ko am solo la ñu ngi liggéey pour le développement des femmes et du Sénégal ak ñëpp ñu mu àndal vraiment chaque jour elle s'investit pour jàppale nit ñi pour ñu teg ay jéego te ñun loolu rek moo ñu ci amal solo mu nekk nu koo xam ne nag ku brave la si liggéey bi ñu ànd di ko def muy fexe ba nit ba développé doomu aadama mën a nekk am développement donc loolu moo tax ñu bàyyi suñu njiite yëpp ñëw accompagner ko parce que elle le mérite nit la koo xam ne vraiment nit ku am solo la ci àdduna nit la ko am solo ci développement te ñun développement rek moo ñu ñor donc loolu daal vraiment lañu teewlu woon di leen wax di ko wax ne bonne continuation di ko ñaanal yàlla may guddi fan ak wér-gu-yaram yàlla jàppale ko jàppale projet yi mu am yëpp yàlla defar ko mu nekk projet yu réussir parce que bu réussir rek dina am njëriñ ci nit ñi donc loolu lañ amoon lu ñu wax merci jërëjëf. asalaamaaleykum waa réseau Madar maa ngi leen di ziar di am kontaan bu rëy tey ci invitation bi nga xam ne sama grande sœur moom la ma invité muy Adja Soxna Kane nekk gaynde yi macha allah xolam bu rafet la ko yàlla di fay te ñu koy sargal fii ci Douta Seck waa Madar di koy sargal vraiment ñu ànd ak moom di kontaan trop ci développement bi nga xam ne moom lay def di jàppale jigéen di jàppale askanu Sénégal gëm boppam xam moom mooy kan am grandeur vraiment ma damay roy ci moom mu nekk nit ku baax ñu ànd nag benn kuréel boo xam ne mu ngi tudd MIDAC ma représenté leen fi tey soxna bokk ci MIDAC madame Diallo di koy félicité ak Jili seen tur ak monsieur Ndiaye vraiment kontaan nañu trop ci lii nga xam ne tey moom la ko sakk yàlla na doon jiglaayam soxna xolam la ko yàlla di fay baax na am na yëg-yëg ci doomu aadama xam na mooy que am na grandeur na ko yàlla taxawu yiir ko ñu bañ a séddal rek ci ginnaawam aar njabootam vraiment lion boo xam ne la kenn la di ko posté ci Sénégal amul actrice bu ko xamul macha allah amul ku mu jàppalewul
macha allah yal na ko yàlla fal cet jaajëfal bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum mbooloo mi ñi di wax bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin di sant sunu borom bi bu baax di sant sunu waajur sunu ñaari waajur di santaan nag ki nga xamee ne tey jii moom mooy sunu idole mooy sunu xarit muy Soxna Kane ñuy am mbégte ak kontaan bu baax tey ci cérémonie waa Madaar di santaat waa Madaar bu baax a baax di gis seen taxawaay ci biir jigéen ñi seen taxawaay ci réseau des familles seen taxawaay nag ci bépp fànn boo xamee ne rek mi ngi setal kër di setal di dimbali njaboot te soxna bi nga xamee ne tey jii moom la yàlla def tey jii ñu ànd ak moom di liggéey ak moom lii ci Madaar bi ñuy kontaan bu baax ci moom ndaxte Madaar tam dañ koy sant di ko gërëm mu ngi dimbali jigéen ñi di dimbali jeunes yi jigéen bu ci am dina la amal bu ci amul tamit dina la jàppale ndax jàppale bi mooy yëkkati matériel am yëkkati produit am dimbalee la ko nga liggéey ci am ci bénéfice di ci jariñu di ci jariñ sa njaboot jëlaat say produit di leen ko may ba ci biir màkk yi nga xam ne tey ji Madaar mi ngi koy joxe vraiment ñun Madaar amuñu seen fay moo tax ma ne Madaar ñu war a jàppale ñun ñoo leen war a jàppale di leen jàppale bu baax nag ndax liggéey bi ngeen liggéey bu mucc ayib bi ngeen liggéey waaye ñu ciy sant Soxna Kane ndaxte Soxna Kane tamit dëgg yàlla dafa jàpp ci Madaar ñun jigéen ñëpp képp koo xamee ne tey ji yaa ngi ci biir groupement de famille day yëkkati alalam tam di ko jox di ko dugal ci biir Madaar pour influencer waat famille influencer jigéen ñi pour ñu gën a mën a téye Madaar man daal dama naan jaaraa boor Soxna Kane yal na ko yàlla jàppale di santaat waa Madaar bu baax a baax a baax a baax à cause de Soxna Kane ñoo ngi leen di sant nag di leen gërëm di gis seen taxawaay ak seen mat ak li nga xam ne daal jigéen ñi jaral na leen ko ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla bu baax a baax. aussi du GIE takku liggéey bu yëmbal bu Adja Soxna Kane tax ma teew tey kilifa yi fi toog yëpp maa ngi di nuyu sama yaay Ayda Ndiongo mi toog sama wet di nuyu mes sœurs de valeur ku su mel ni Adja Awa Dieng ak Adja Ndeye Yacine Diallo teg naa nuyu seen loxo yi ñu nuyul ma ñëpp fii nag ma fi toogee tey alhamdulilahi rabbil alamin grâce à Soxna Kane une femme très engagée une femme très honnête une femme fiable machallah respectueuse jub nangul liggéeyu une femme boo xamante ne mi ngi ci formation yi mi ngi ci accompagnement yi mi ngi ci financement yi une fois boo xam ne ni jub na jub goo xamante ne ku mu jàngal liggéey rek sa liggéey dafay barkeel parce que jikkoo ma ko waral Soxna Kane elle est dans tout le Sénégal mi ngi ci jigéen ñi mi ngi ci xale yi mi ngi sax góor ñi ndax kii di jàng di jàngale te lum la jàngal bu ëllëgee nga def sa bopp kooku jar na sargal tey di féliciter di encourager di remercier bu baax nag président wu Madaar El Hadj Moustapha parce que li mu def yombul dafa bari société boo xam ne dañuy utiliser jigéen ñi da ngay liggéey société ba sonn përëm sax doo ko am nag kon nag al Moustapha ñu ngi koy remercier bu baax au fond de notre cœur yombul ngay liggéey ak Madaar di la jox ngay jaay soo paree nga fay jël sa bénéfice rembourser leen dafa yombul yemul foofu di chaque année mu jël 2 femmes sargal la yóbbu la màkk tey fi ñu toog nii teg na plus de 20 paniers or pour jigéen ñi di leen ko neexalee boole si tamit ak ñi nga xamante ne tey la leen di fal ambassadeur kon gàcce ngaalaama monsieur Moustapha ñu koy gërëm ñu koy sant Soxna Kane nag amuñu arrêt ci moom dul commencement rek la ñu am ci moom di ko gërëm ndax gis nañu taxawaayam gis nañu fulam gis nañu faydam gis nañu njëriñam si askan wi maa ngi jaajëfal ñëpp di sargal ñëpp yow alhamdulilahi rabbil alamin merci beaucoup. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu ànd bi yàlla na si yàlla def jàmm di féliciter Adja Soxna Kane man nag maa ngi tudd Ayda Ndiongo maay collectif des groupements de femmes et des jeunes de Pikine et de département de Kër Massar di ànd ak Soxna Kane nag di ko ñaanal yàlla jàmm sutura ak teraanga jàmbaar la jàmbaar dëgg la
liggéeykat bu mag a mag a mag la franchement parler actrice de développement bu mag la vraiment kontaan nañ ci moom ndax lii mooy une femme leader soxna moom toir fakal la. Durant un pèlerinage, je vous citais Madame Aïta Ndoye de Pout. Vous pouvez soulever, Madame. Voilà. Aïta Ndoye de Pout. Merci beaucoup. Et Madame Amin Ndiaye de Dakar. Voilà. Merci. Passez une bonne fête et espérons nous retrouver l'année prochaine pour un autre sargal, car vous êtes nos Léons, vous êtes nos Linguère, vous êtes nos Jambar, vous êtes tout pour nous. Merci beaucoup. Merci beaucoup. ku sopp Seydina Muhammad sa loxo ca gaaw ana ñi bëgg dem siyaare ci Seydina Muhammad Abdoulaye baayam Aminata yaayam Abdul Manaf Xuseyn Kilaab Abdul Mutalib yéen xar na wer ma ñaar dox loo garab nga wax loo mutu waa Màkka bi ni nii ana soppe Seydina Muhammad ñi bëgg dem Màkka jug leen taxaw ku ci bëgg Seydina Muhammad jugal taxaw ñu màggal Seydina Muhammad mooy góor ñi moo waral ku dégg ba ceeb. auzu billaahi mina seytaani rajiim laa xawla wala quwwata illaa billaahi aliyyil aziim maa ngi sant yàlla bu wér di julli ci sang-sang yi ca Medina di nuyu képp ku fi teew di leen ñaanal jàmm ji may ñaanal sama bopp di am kontaante bu mag si liggéey bii nga xam ne ba ma ko àndee maa ngi ko ànd ak Ndeye Fatou Ndiaye bu Notto Diobass ànd ak Ako Ndiaye mu baax mi sama doom sama rakk ànd ko ñu nekkoon 4 femmes di ci liggéey ba tey groupement yëpp ñëw daje fi ñu leen di ñaanal yàlla wax yàlla nañu yàlla bàyyi ak yéen ñu gën a continuer liggéey ndax suñu njaboot rek lañ àndal di liggéey ñu jàppale leen di nuyu commencé ci directeur ba ci kaw ba ci suuf maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm ëpp ma fi xam-xam gënuma fee siiw li may liggéey laa ànd ak yéen di ko liggéey te terewul ngeen jox ma cër waa Madaar gépp maa ngi leen di sant di leen nuyu di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla bàyyi leen fi yéen ñëpp ak directeur yi di nuyu nag Moustapha yàlla may ko gudd fan ku kontaan ci moom lañ ñaanal leen jàmm di nuyu nag sama doom yi di nuyu ñëpp nag bàyyuma kenn mais il faut ma nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal di ay kilifa di ay góor ma indi leen fi ñu yore ay kuréel yu mag yendoondoog man fii di nuyu xale yi nga xam ne ñoo amoon ngëm-ngëm ànd ak man il faut ma citer seen tur ku mel ni Jaariyatu Mbay Faat Jóob bi ñu toog Maymuna Juuf te ma indi leen fi ñoom Soxna Jaawoo indi sama naatangooy ñoom Yaasin Diallo Ayda Mbeng Ayda Njongu
indi ñëpp ñu ànd ak man maa ngi leen di nuyu di leen gër di nuyu Awa Diène bu baax di nuyu madame Diallo di nuyu aussi Fallou Ndiaye di nuyu monsieur Babou yëpp di leen ñaanal jàmm di ñaanal nag sama nawle yi nga xam ne tey ñoom la yàlla def ñu war a siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ñoo ñu yóbbu woon Màkka pourtant suñuy doom mën nañ ñoo yóbbu mais dañoo liggéey ak yéen liggéey bu set amul benn dëng amul benn jubadi loolu moo tax bi ngeen ñu yóbboo Màkka ñu sawar ci siyaara ji yonent bi ñëw nag nekkaat beneen nit yéen it bu ngeen demee yal na leen ko yàlla defal ndax seen ñàkk a leen yóbbu seen am moo leen yóbbu yéen a liggéey lu rafet ci jigéen ñi ba tey ñu yey ngeen war a jóg di siyaara ji yonent bi madaar bii ñuy liggéey ñu de teguñu si ñaar dërëm mais bépp jigéen tey bu toog fi ci saal bi rek gis nga ci sa bopp ci liggéey bi ngay liggéey mu set ci sa kër ci sa njaboot ci groupement di femmes yooyu yore boo ko jubalee fi nga bëgg a egg di nga fa yegg yal na leen fa yàlla yeggale ñu ne ci loolu lañ ànd ak ñoom ànd ñoom ci benn dëng-dëng wala juba di ba yegg si fii maa ngi leen di sant di leen gërëm Adja Ayta yal na yàlla teg la si yoonu jàmm ak salaam sama njëkkee di nuyu Adja Ami Ndiaye bu baax di leen ñaanal yàlla yal na ngeen siyaare yonent bi del si waat fii fekk ñu fi ba ñu nga ne leen bu déwénee ñeneen yàlla nañ dem te yàlla na yokku ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma jeexal nag li ngeen ma tere moom xale yi ne woon na ma yaay booy gërëmal ñëpp ba ma daal yëpp say doom lañ mais damay gërëm la ci siis comme li sama doom jee wax rek ki ma joxoon billet bi daaw màkk moom laay wax su ma daan xool ci madaar dama daan lati moo gën a tàng ci madaar bi waaye nitu kese la comme ni nga ko waxee di gërëm Tafa Ndiaye bàyyiwuma kenn ñoom Aliou Ba ñëpp maa ngi leen di nuyu sama doom yi daal nuyu naa ñëpp di kontaan nag ci DJ di lay ñaanal yéen ñëpp jàmm dafa kontaan naa trop ci yëg-yëg bii ngeen def ndax gënuma fi kenn jigéen dafa xaw a doy waar mais yëg bi ngeen am ba def lii maa ngi ñoom ñëpp ñoo àndandoo cër bi yëkkati ko di leen jox billet yi yàlla na ngeen dem si jàmm ñëw si jàmm si barki yonent jërëjëf merci beaucoup léegi nag moom aussi dañ koy jox li nga xam ne moom mooy kadoom léegi jox ko nga takkal ko couronne bi jox ko léegi nag moom tamit comme Adja Ako Madaar dafa nommé 3 reines muy Adja Ako madame Soxna Kan ak Ndey Fatou Ndiaye bu Thiès li tax ñu def ko nag du parloo defe naa boo leen comprendre rek 2018 ñeenti groupement yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ñu maanaam sumba lii ñoom ñii la woon ñoom ñoo def publicité bi groupement yi gis ko je me rappelle Maam Jaara Bousso boo Touba ñëwoon na mu gis groupement mu ne ñii li ñu def man mën naa ko def donc ñoom ñooy pionnières yi moo tax Madaar sampal leen raaya yi ngeen nekk reine de Madaar mais duñ si yem dañ leen nommé tamit ay ambassadrice de Madaar loolu nag dinañ si liggéey incha allah bés buñ si paree si liggéey bi dinañ ko def léegi nag dañuy woo Adja Ako mu ñëw joxal ñu billet màkk yi symbolique c'est vrai que commencé nañ liggéey bu yàgg suñu ñaari tata yi moom mooy tata Aïda Ndoye ak tata Ami Ndiaye nga joxal ñu leen lii pour symbole pour wane ne Madaar moom moo leen may billet yéegal si kaw yéegal mën ngeen taxaw bu leen dem toog leen taxaw leen moom nañ ñëw rek ta Ako mën nga jox mère Ami Ndiaye mère Soxna Kan jox tata Aïda Ndoye wala koo si jox rek baax na jërëjëf yàlla na yàlla barkeel lépp li si des yëpp yàlla barkeel lépp kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax tata am Aïda Ndoye tamit jërëjëf jërëjëf merci beaucoup jërëjëf jërëjëf